خلفاء بيوتات سيدنا علي سك أصحاب الشهادة الإخوة الأكارم جماعة الحضور سماحة سيد الممثل الحكومة الحاكم مابو علي محمد الصو السيد حمد مابو علي سيسي السيد نائب برلمان مقابلة بالكلام السيد honorable député Samba Dang والوفد المرافق أحييكم تحية إسلامية باسم خليفة العربيين الحاجي عبد السلام سك أيده الله ونصره وإخوتي العربيين جميعا بمناسبة ذكرى لفقيدنا المرحوم صاحب هذا المقام العالي بالله وهذا المثل الجميل سيدنا علي سك وهو كان علم الهداية ومنور القلوب وسيد الكامل برم دار السلام ونار كان قوي الإرادة ومال العزيمة فجزاه الله عنا غير مدى الأزمان وكان مجاهدا كبيرا وسلم الوصول إلى الله تعالى gënnaani borom daaru salaam xawma kemam ku bëgg kem util morom kuy raam du dab kuy naaw xanaa daminul bil fidda law kaana yubda bi alaafi nufusi bi xayri riibi laqad haasa maqaamaati xisaamin wannat an hadiha sinul anaami wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu kon monsieur le sous-préfet Alaaji Abdou Salam Seck ak ci turi bokkam bi da ay doomi baay fi nekk nii ba ci turu doomu bàjjanam bi da Alaaji Baabu Siise Kër Mademba ñu ngi lay delloo sa nuyoo waaye ñu ngi lay nangu dit li nga xam ne xam nga ko yaakaar ci dëkk bi am nga ko yaakaar ci ñun ne insha allah suñu njaboot genn wàll gi ñoo ko téye genn wàll gi yaa ko téye kon ba tax na ñu ngi lay dalal jàmm ndax dégg naa xaw laa yàgg loolu maabo kon sëñ bi nee na ci turu ay rakkam yi mu bokkal Cheikh Sidina Aliou Seck ñu ngi lay nuyu yow itam personnellement ci teew gi nga fi teewal gouvernement bi yépp dalee ko ci le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jaar ci nga xam ne mooy premier ministre ak Seydou Ousmane Sonko jaar ci ministre de l'intérieur ba agsi ci gouverneur agsi ci préfet ba ci yow mii nii ñu nuyu xale yi nag ci kaw loolu ki nga xam ne mooy sunu maire de monsieur Aliou Cissé Hant danaa ko de wax ne Aliou tey seen la ñuy wax waaye boobu tur dama yaakaar ne effacé wu na Aliou Cissé Hant yaakaar naa moo gën dëgg tudd nañ ko fi léegi dala xamal ne ñun liñ bëggoon a tawal yépp de wax nga ko ndax ñun daal amuñ lu dul suñu njaboot gi ak li nga xam ne mooy seen hitte te seen hitte mu war a doon suñu njàmmal ñu eggee la ko wax nga ko mooy lu jëm ci wàllu jur gi ak wàllu tool yi te benn bu ci nekk catastrophe bi nga xam ne moo ca ne yaakaar naa yow ci sa jëm bopp waxal nga sa bopp man sax maa ngi doon indiwaale ne dëkk bii am na fi ay ndaw yoo xam ne defal nañ seen groupe ngir de wattu dëkk bi ndax agsi nañ ci yow nga yëg ko ba jox leen digal ca loola wala déet waaye mel na ni loolu agsi na ci yow ba jox nga leen digal kon nag ñu ngi sant ci loolu bu baax a baax a baax a baax kon nag ni ko sous-préfet waxee wala préfet dëkk bu nekk nañ def yu mel noonu comme am nañ ci ndigal ci ñoom ñi nga xam ne ñoo fi nekkal état bi ndax wax dëgg yàlla ñaar yi yëpp benn bu ci nekk final nañu lool muy wàllu sàccum jur ak wàllu tool yi yàqum tool yi ba xeexoo ba rayoo da ci am kon nag loolu wax dëgg yàlla su fekkee gis nañ jéego yoo xam ne xaj na buñ ko defee loolu dana saafarawu kon fa tabaarakallaa ahsana xaaliqiin ñu nañ taxaw ci loolu mu mel ni nag fa tabaarakallaa njaboot gi yëpp a ngi nii bu ñu la waxee Cheikh Sidina Aliou Seck yow monsieur le préfet Daaru Salaam wala dëkku jàmm kese la ku leen mas a wax ne am na fi leneen lu fi nekk lu dul jàmm loolu amul
amul tey amul ëllëg ndax borom dëkk bi passé na loolu amul kon nag dëkk jàmm la Daaru Salaam azalaam ci arab mooy firi jàmm moo tax bu ma laay nuyu na asalaamu aleykum jàmm yàlla nekk ci yow waaw kon léegi nag Daaru Salaam googu leen nag for naa ci weexu bëy yi ñu ne nangam amul bu ko ba gëm amul jàmm rek a fi nekk ndax njaboot gi fi nekk buñ leen digalee ñu def buñ leen teree wallaahi moo ñu bàyyi man loolu xam naa loolu incha allah kon genn wàll gaan ci ñun genn wàll gaan ci yéen ci kaw loolu nag suñu xalifa bi Alaaji Abdou Salam Seck monsieur Samba Dang honorable député yebal na fi délégation bu mag a mag nam ko defee woon daaw suñu taalibe Modou Bachir Cissé bi ca Maaba moo leen jiite ki nga xam ne moom la ñooy yam-yamle ne moo fi nekkal mu daaf ca mbir kilaan de oustaz Mourou Mbaye bu nga ne mu ngi nii toog am na keneen koo xam ne it doomu daara la boo xam ne mu ngi yëngu ci wàllu daara yi ci mu daaf ñu ko oustaz Ba moom itam mu ngi nee toog ñoom ñëpp demee fi seen délégation ñëw fi tur yi bari na lool waaye bu ma eboone yow fi nga jiite nii des communes de Maabo mooy arrondissement Maabo su ma eboone Modou Bachir Cissé jàpp na ñëpp ci dëkkaan yi indi leen ci délégation bi nga xam ne ñoom la ñoom itam bis bi ñore leen comme noonu mu mel ni nag Cheikh Sidina Ali Seck li suñu bàyyi Alaaji Mouhamadou Bachir Seck waxoon rek loolu laa wax naa ko ci wolof ngeen dégg gëj naa ne borom Daaru Salaam xaw ma kemam waaw koo xam ne dangaa bëgg xam kem util moroom koo am moroom mooy xam kem waaye koo xam ne amuloo moroom doo am kem mu ne xanaa kuy raam di def kuy naaw xanaa kay naaw mooy kan mooy Seexul Xadiim Seexna Seex Ahmadu Bamba waaw mi nga xam ne moom la yaakaaroon ba dem da seeti la def fa moom lu mu jamono jël mu jël ko indil ko yow ci sa suuf bi nga xam ne tey moom nga xëy ban demee nam fa yaakaaroon dem ba fekk na ko fa mbaa fekk na fa daal lu ko raw ndax wax na moom ci jëmmi boppam ne lam yen huna mahsara tawa bihil halami asan huna suma hanat foofu udu samada lakinama qaymun hablu kulaya bihi wa saaka saara akki lii minduna hoduda kon xamal nañu kon lam fekk ci Sayxul Xadim ne Sayxul Xadim ñun ñi nga xam ne jàpp nañ ca moom ak képp koo xam nga yaakaar ca moom ak koo xam ne mbirum saf na la mu ne du la jublu mukk yow kookee lépp loo xam ne loolaange la loo xam ne mën na laay gàllankoor ci sa wàllu addina wala mu lool la ci sa wàllu àllaaxira lam ne noonu naa maxsara tawaabil ilmi du fii du fële moom wax na loolu ba nga xam ne bàyyi ko Cheikh Khadim ba indi loolu ba pare te Cheikhul Khadim moom nga xam ne moom la doon seeti dafa wax ne hustu hayaatan laa turaa li xayri mu'jizatan baanat bi usnil xayri man Cheikhul Khadim su ma dund man Cheikhul Khadim wute naa dund ñeneen ñi nga xam ne ñooy ay mbindeef yoo xam ne yàlla bindoon na leen joxoon leen ay mission ñu ko doon doxal fii ci àddina hustu hayaatan laa turaa li xayri dund gi nga xam ne moom la ma yàlla jox man Cheikhul Khadim nee na doo ko gis ci kenn pour man mu'jizatan nag xam nga mu'jiza doon naa ko wax boo si dee moo ñaay dafa am loo xam ne ko war a xàmmee ñu baxal ma dafa am lu ñuy wax mu'jiza al mu'jizatu lil anbiyaay wal karaamaatu lil awliyaay wal xawaariq lil asfiyaay mbir yi noonu mu'jiza ci yónnente ne lañ ko xamee waaye Sëñ Tuubaa nee na moom ak dundam moom mu'jiza la kon la yàlla joxoon yónnente ya bon nee na ci Seexul Xadiim Seexna Seex Ahmadu Bamba moo tax woon hustu hayaatan laa turaa li xayri mu'jizatan la wax baana bi udul xayri képp koo xam ne buñ la waxalee dëgg nga mën a dégg Sëñ Tuubaa ne wax bi nga xam ne maa ngi ko wax yaakaar naa ko dégg moo tax nag kon Cheikh Sidina Ali Seck wax ko ne yaa ma'shara tawaabi'il halami asan huna suma xana fa'budu samana wax naa leen ko waaye mu wax ne man dalakum mislahu fii sal anaami durri fa tarku maa qaaloo yaa muxtafi simami ndax sañ naa wax loolu wala de ñu ne sañ na koy wax ñu ne sañ na koy wax man dalakum mislahu koo xam ne mu ngi leen a wax ne Seydina Ali mooy wax de mu ne koo xam ne mu ngi leen a wax ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul xam na kem ku mel ni moom mu ne kookee la ma wax jël ko nga teg ko fële ba tànk maa xaalawu la ma wax tegee ko ne yaa muxtafi si moom yow mi nga xam ne roy ci lu baax kese bu fekkee moom moo la ñor nga di dundee nga def loole kon nag ñu jéggul bu baax nag ci kàddu yi
fa tabarakallah ahsanul xaaliqiina comme sous-préfet ni ñu ko waxee rek wàllu courant bi li ñu ci leeral ni neex na ndax ñun ñu ngi doon mer sax naan lii sabotage la waaye nekk kon du sabotage wàllu nawet bi moo ko fi indi waaye kon ñu ngi laa jéggi bu baax dana la jàmm dana wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu